bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu wa rawatina ñi nga xam ne ñoo fii ci ndakaaru xam nga ni ñi ngi fii tey ci Masaalikul Jinaan di am kàddu yu ñuy yëkkati ci teewaayu kilifa yu tedd yi. jublu gi nag mooy bis bu màgg bu am solo boo xam ne kenn du ko fàtte rawatina waa ndakaaru muy ñaar fukki fan ak 20 ak 21 septembre 2022 dëppoog fàttaliku julli gi nga xamante ni Cheikhul Khadim julli woon na ko ci géej gi. bis boobu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba jiital ci soxna Soodu Xuma Serigne El Hadj Mbàkke yu fay mi nga xam ne itam moo yor baatam fii ci ndakaaru ànd ak moom liggéey boobu di ko ci jàppale ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar ak kuréel yi. ren itam am leneen lu ci dolliku Serigne Youssou Diop mii jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne bi boole ko ak soxna si ngir ñu ànd bis bi. kon looloo waral ñu dajale fii kilifa yu tedd yi kenn ku ci nekk fas yéene am kàddu yu mu yëkkati mu jëm ci suñu fàttaliku ci bis bi. rawatina itam ren taxawaay bi dafa jege lool ak màggal gu mag gi te lépp di ndigal benn mënu cee dem bàyyi moroom moom ñu war koo fànnoo léegi waajal ko jël matuwaay yi tax incha allah bu ñu jógee ci bis bu mag ba mën cee jublu ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha digle ngir ñu delloo njukkal Serigne Touba rawatina nag waa Ndakaaru ci bis boo xamante ni taxawaayam ci biir liggéeyu Serigne Touba ràññeeku na loolu. xanaa ñaanal rek Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lool Mbàkke te wér ndax liggéey bii di julli géej gi Cheikh Mouhamadou Mountakha ndaka jekk moo ma woon lépp ci loxoom la ko Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Xaadim Rasul baayam ba tegoon ci loxoom mu di ko doxe di ko waxe di ko jëfe ànd koog ñoom ba tey muy doon Serigne Touba yëkkati ci ndigal loolu nag mat naa bàyyi xel te taxaw seetlu ndax ndigalal Cheikh Ahmadul Mountakha lu jógaat jëm ci julli géej gi te nu këj koo def day beesaat peq mat naa xool waaye li mat a taxaw seetlu it ki mu ko teg ci loxoom góor baax na jigéen baax yoon wi amul bu ma doon góor amul bu ma doon jigéen amul bu ma doon gor amul bu ma doon géer amul bu ma doon géwél yoon wi yoonu sëriñ bi la soxna Soodu Xuma maamam yi ak baayam yëpp ci Serigne Touba la ñuy jeex mu jeex ci takk doon jigéen joo xam ne ji bu takkoo góor musu koo mën Cheikh Mountakha di ko xool di ko vérifié ba tànnal ko boppam muy liggéey bu delluwaat ci soxna Jaaratullaahi soxna Mariama Bousso Serigne Mountakha niru na ko ñëpp xool te jàpp na ko sooda munu ko jàkk munu ko yaama doy Mbàkke ko soodaa doy ñëpp bi mu la doyee la doy ñëpp rek daañu ànd ak moom feeñ ci bis boobu waaye la ca ëpp solo xoolal nag mu woo sëñ Youssou Diop ak Hizbut Tarqiyyah yëpp ak Hizbut Tarqiyyah ca Cheikh Abdoulaat ba ci Cheikh Mountakha musta taqalikoog ñoom mu ne ko boole naa leen nag soxna sooda dugal ci seen loxo jàppale ca njàng maag organisé waag lépp waaye jëwriñ Mbàkke yu fay nag moom laa teg ca Ndakaaru ak la ko wër te yéen ñëpp gis ngeen barki démb sama digganteeg Mbàkke yu na jël loxoom def ci julli géej gi sooda jàkkaarloog moom mu ànd ko ak taalibe yi moo tax le 21 septembre nu woo ci ñëpp ci julli géej gi ku ci feeñ ci lu baax doota nëbbu namoon nañ ko rek Mbàkke Cheikh Ahmadul Mountakha gaa yi namoon nañu julli gi at yëpp defuñu ko waaye Mbàkke beesalaat nga nu ko de dana mel ne mus nu ko jënnal ndax sa kaddu gi ma yëkkat sama kaddu jox ko soldaar sëñ Modou Mbaye Samb mu wax ci turu sëñ Mbàkke yu fay ñun ñëpp nu déglu ko. jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci weer wu tedd bi nu ne rawatina barab bu tedd bi nu bokk daje nuyoo bi ak ziar bi ni nga ko waxee ñu jiital ci fadilatu Cheikh Mamadou Mountakha xalif général di Mouride yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér ak njabootu Cheikhul Khadim gépp jëwriñ nag alhaaji Mbàkke yu fay mi toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër mësta def dara te Soodu Xuma feeñu ca ànd koog moom ca sëkk ba ànd koog moom bu ñu ubbi jumaa ji ànd koog moom ci bisu xasida yi sooda lu xew ci jumaa ji Soodu Xuma dugal na ci jëfam dugal na ci afal kaane yi seer nañ ba nag jëwriñ Mbàkke yu mi ngi woo mboolem daayira yi ci Ndakaaru ak li ko wër lépp la tàmbalee Ngorog Wakaam ba keroog ngay dem si Buxtaan fu daayira ne tey daayira Maam Jaara wala ngay daayira yoo xamante ne ay fédération la ñu jëwriñ Mbàkke yu woonal la le 20 ak le 21 fan ci julli géej gi muy loo xamante ni nag Alaaji Ablaay mat naa taxaw buy si yonent bi yemoon ci
dekkal naa ko deeg doxaloo naa la fañ beneen yonent ni ko ak man bu sëñ Tuubaa yemoon ci tabax naa juma yor naay daara seexal naa nit keneen ni ko waaye dugg naa ci géej gi boo ko defee ba tey moom rek moo tax tubaab bi di ko la prière de Cheikh Ahmadou Bamba en mer et son long séjour aux îles de Mayumba boo koy Cheikhul Khadim ko ne bis boobu nag moom la jóg wax ni bàyyi ko kenn bàyyi ko fenn bàyyi ko ñenn aji gam jóg nag la woo mbooleem daayira yi mbooleem fédération yi ci jigéen ñi ñëpp dajaloo fekk nag aji solo ci bis boobu nga xamante ni sëriñ bi na nga ko waxe woon rek la de mësta dañ mukk ànd ak waa kuréelu gi waaye nag mësta dañit di ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah kon buñ demee ba wootee ko fii maa ngi ñaan bu ko kenn wuutee le sëriñ Saliou woon di woon bis bii bisul Ndakaaru la le 21 septembre bi lay leer yëpp teg seen bët soxna Soda nag sëriñ bi so oncle moo ko tuddi Shuhada mooy les martyrs mosoo ko gis Sorano doo ko fekk grand théâtre la ko fekk rek mooy jàng xasida ak jàppale taalibe yi ci loolu rek ñu nekk kon bis baa ngi noonu le 21 septembre di wëñ ñëpp Alaaji Samba Diaw boo leen fédération daayira yi Serigne Mbaye Dièye Sall aussi marché yi bu kenn des te ñëpp am na doo aji gam jom ñu ma la ko waxee bu kenn des ci daayira yi jigéen ñi ñëpp am na doo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yu tedd yi ni topp yépp ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam santati cheikhul xaddim sunu yaakaar di gën a dollee jaayanteeg moom di ñaanal jëwrinam bii nga xam ni moo yilif tey njabootam gépp mate sëkk cheikhul xaddim sagal islam bi sagal yoon wi sagal xam-xam sagal lépp lu baax di cheikh muhammadul muntaqa alxalifatul am yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér di ziyaare mbokk yépp ni ko ñi jiitu waxe rek xam ngeen ni ñu ngi jëm ci bis bu mag bis bu rëy di bisu fàttaliku nag yàgg na ci lislaam muhammadul bushayri ci téeréem bu siiw bi tudd burdu dani amin tazakuri jiiraanin bi zi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami am hëbbati riihu min tilqaa'i kaazimatin wa aw madal barxu fi zalmaa'i min idami mu ni lawlal hawa lam turix daman ala talalin wala arixta li zikril baani wal alami su fekkul woon lu baax rek kon duñu fàttali ko ay suufa ki ay xeer ak ay bërëb lan moo tax ku baax a fa jaaroon te cheikhul xadim radiallahu anhu dey wax na ni yàlla may na ko fépp fu mu mas a jaar ba tey dañ koy màggal barke dafay nekk day teey te ku fa taxaw jariñu bu ngeen demee ci mafatihul bisri dégg ngeen mu wax ni waj'al mamari zahiran wa batina lii tayban abdan sakuran xaatina yàlla fépp fu ma jaar ñu ma fay tudd ni mas naa faa teg sama tànk wala ma jege fa na nekk bërëb bu teey na nekk bërëb bu barkel na nekk bërëb bu xéewal bu neex a jaamoo yàlla moom nag mu def jaloore ju rëy te nag jalooree tax ñuy fàttaliku sëriñ bi jaloore ju rëy ji mu def te ba islam ba tey ci moom lañ ko xamee kon loolu ëpp naa fàtte fu ñu toll war nañ koy fàttaliku di ko waxtaanewaat ngir ñépp xam dayob bis boobu muy julleem ci géej gi nga xam ni da ko nettalil boppam sëriñ Moodu Xari Buso ak sëñ Mawlaayo Buso di njabootam bi mu leen ko nettalelee boppam ni mu jullee ba àggal sëñ Mawlaayo Buso bind ko ci xalimaam daal di wax ni wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raakian xayra saajidi kon sëñ bi dafa julli ci océan Atlantique bi musuta am mu def ko nag ngir siggil islam yëkkati julli wane ni jullit fu mu nekk warta tiit warta ragal bu fekkee day wéetal yàlla boromam kon bis boobu suñ ko dëgmalee muy tolloog 21 septembre incha allah te màggalu Tuubaa gi di ko jiitu ngir annoncé nu ko waale ko kon war nañ koo teel a bàyyiloo xel jullit yépp ak taalibe yi nu waajal ko xam solo si mu boole ci nag ñaari jàmbaar suñu wéejur bu baax wi ajaratu Sooda Xumma nga xam ni moom ba mu gimmee ba léegi ci liggéeyal sëriñ Tuubaa def alalam ci yoonu sëñ Tuubaa góor baax na waaye jigéen baax na genn góoru yàlla mënu ko ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa yitteem jépp sëñ bi la nga xam ne yàgg naa dalal njabootu sëñ Tuubaa ci këram gii mu boole kook jàmbaar nga xam ne ñu ngi jooy aatu de waaye nag ba tey bu dul woon ak moom ñu gën a jooy muy sëñ Yuusu Jóob di jàmbaar bëgg yoon wi sëñ Muntaxa fonk ko wóolu ko boole leen ñoom ñaar kon taxawaay bu rëy la na ko jullit yépp waajal murit yi waajal ko bis booba ngi ci sunu kanam te nag lu laal sëñ Tuubaa ëpp naa fàtte bis boobu rek lañ am muy julli géej gi yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm bis la bu am solo bis la bu am solo ñu ngi ziyaar nag jëwrin bi nga xam ne tey jii moo toogal sëriñ Tuubaa ci Dakar gépp
di alaaji Ahmadu Mbàkke yu fay defe naa jëfam ju yàggul dara keroog bi fi sëñ Muntaxa ganesee ñëpp a seere jëfam moom nag la muy wax rek li ma am sëñ Tuubaa la li ma xam sëñ Tuubaa la fa ma jëm sëñ Tuubaa la aw ma yitte ci lu dul sëñ Tuubaa kon nag moo taxit lépp ñu ngi ko ciy jiital ndax mooy jëwrinu sëñ Tuubaa ci Dakar kon dina ànd ak ajaratu Sooda Xumma ak sëñ Yuusu Jóob ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp ak mbokk jullit ak mbokk taalibe yi nu waajal bis boobu ci sunu kanam di 21 septembre suñu jógee màggalu Tuubaa rek enchaîné ndax sëñ Tuubaa daa bari ndam bari victoire ñu war di jubilé fu nu toll ñu nit kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah. maa ngi tàmbali nuyoo bi ci sëñ Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal yàlla yàggal ko fii te wérul ko di ci teg sunu jëwriñ ci Ndakaaru di sëñ Mbacké yu fay di ko ñaanal yàlla liggéey bi mu tëj koom yàlla woyefal ko ñun nag ñu nga ca kuréel gu liggéey ga di sant maam daam gannaaw bi ñu santee maam daam ñu sant soxna Jaaratullaahi maam Jaara Buso ndax fépp fu ñu taxaw fii fépp fu ñu tabax fii maam Jaara Buso moo ko waral kon nag ren bu yàlla dogalee soxna Sooda Xuma sëñ Muntaxa seppi ko xool ko xoolaat ku ne ko yow yaa ñu doy man nga ko yor noonu ma ko joxañee baaraam di ko man nga ko yor kon nag mën na ko yor te loolu lu mën a nekk la ndax soxna May dafa waxoon ni maa jiitu ci kuréelu julli géej gi soxna Sooda topp sama gannaaw loolu ba mu ko wax yàgg na kon nag daa jot ndax soxna Sooda Xuma da koo ànd ak soxna yee toog baax ñi li ma doon wax ki rek ca kuréel gi rek nee naa leen jigéen ñi léegi ñoo mën góor ñi naka jekk ñoo mën góor ñi boo ko xoolee ca maam jaara bu sa mi mel ni ma Xaadimu Rasuul nga xam ni ñoo mën góor ñi te ni nga ko waxee soxna Sooda Xuma jàmbaar la yàlla dogal ren bi ko sëñ bi nee yaay jiite ni ko nag dinaa la boole sëñ Yuusu Jóob mi nga xam ni moo ànd ak Hizbut Tarqiyyah ngeen liggéey bi bisu Ndakaaru boobu ni ko sëñ Saali waxe woon am naa yaakaar ni mi ngi doog a ñëw te ren ni ñu ko bëggee mooy mu kawe suñu njort bi foo toll ci Ndakaaru xaside yi riir dëkk bi riir ñu xam ni bisu Ndakaaru la ngir dundal kàddu ya sëñ Cheikh Saali waxoon bis bi nag le 21 septembre la bis bu njëkk bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la na nga ko daan defee rek bu ñu xëyee suba dañuy jàng xasida yi di wàccee alxuraan bu ci ngoon see ñu dalal ki nga xamante ni mooy kilifa Baay Faal yi guddi ga bu jotee dañuy ay waxtaan lañuy def ay panel lañuy def bu ñu xëyaatee suba di le 21 septembre nag mooy bis ba di bis ñoo ngi koy def fële ci jàmmalaay ca Parcelles Assainies ci jàmmalaay lañ koy defee bis ba it noonu lañ koy defee xasida yi ñu jàng ak alxuraan yi ñu jàng lim yaag yëpp foofu lañ koy wàccee ren nag waa Hizbut Tarqiyyah ci indi beneen mbir ngir dundal xasida Xaadimu Rasuul yi kon nag Baye Blay Mbay noonu la mbir bi demee imam bi ca ngoon Cheikh Sëñ Fallu fa lay yendu ca ngoon sa bu ñëwee bu 5 heures jotee moo jiiti jullit yëpp murit yëpp ak Ndakaaru Sëñ Fallu mu Sëñ Abdu Xaadir ñoo ngi leen sant di leen gërëm di woo ñëpp nag. dégg ngeen Sëñ Fallu li mu wax imam boobu nag mooy doomi Cheikh Abdoul Khadir di rek Cheikh Mouhamadul Muntaxa doyloo ko indi ko nag moom sëñ Fallu ca boppam moom Cheikh Abdoul Khadir ili ma xëy tey ba liggéey mooy jiite julli ga ànd ko ak mbooloo mi yépp waaye ma jox sama kàddu sëñ Ndonga Mbuub mu waxtaan ci turu sëñ Ibrahima Cuun maa door dafee war na nekk te nekku fi te Lamp Fall ku na xam na cër bi mu ci am nun ñëpp ñu déglu ko. alhamdulillahi wahdahu wa salaatullahi wa salaamuhu ala man la nabiya baxdahu saydi kulal arabi wal ajami mawlana rasulullahi wa radiyallahu an cheikhina mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi woote bis boo xam ne ci ndigalal Serigne Saliou lañ ko daan defee mu cay joxe ndigal mu nekk bis boo xam ni Seexul Xadiim jëfam juré jooju mu defal ci géej gi te mooy joxe waxtu sunu borom yi subhaanahu wa taala léegi naa sëñ Moustapha Lo sëñ Bamba bi muy dem ci géej gi julli amul lu ko wóor ci ne bakkan dana ci des waaye bakkanam moo ko jarul faat waxtu yàlla xam ne boo demee sama sàll kër dinaa sëñ baa ngi naan fa ba maa yi suuf fa waxal maa yi bi muy bind loolu boobu wóoteegul
am na wàllu yoo xam ne dañuy wax ci kawam ndox bu doon filmal dama naa loolu moo doon lancement bi sëñ bi dem ba def loolu def na lu gën a réy loolu sax nag muy bis boo xam ni bisub Sëriñ Tuubaa la jëfi sëñ Bamba ji nga xam ni ba yowmal xiyaam la ma wax ni sama lépp lee lay dundal yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaayi rasulillahi man naaju uhyi sëñ Muntaxa nag jox ko soxna Sooda Xuma l'islam nag ko na xam ne jigéen yaa gën a ci am cër Safa ak Marwa bu ñu koy daw jigéen a ko defan Ajara daw teg doomam séntu ko may lu mu lekk mbaa lu mu naan yéeg Safa gisul kenn mu daw Marwa dellu Safa muy juróom-ñaari yoon jigéen a ko defan ñuy daw Safa ak Marwa Sooda di jàmbaar maa ko xam ndax bi ñu suñ julli tàmbali julli géej gi maa cee doon góor di leen waxtaanal mu nekk ko xam ne soxna xool ku bëgg Sëñ Tuubaa ku ko nangoo liggéeyal la ci wërsëgam ak ci tempsam sëñ Muntaxa jiitoo teg ci jàmbaar lislaam nag Hizbut Tarqiyyah ñëpp a xam seen doxin sell na duñ jaxasoo jigéen ña dañuy muur ñoom jigéen ña ñuy jàngal Xuraan bu ñu jàng xasida di ko Sëñ Tuubaa bind lañ koy jànge mu boole ko ak jàmb ju si jóob ñu ngi leen siyaar baax dafa seen doxin ci yoonu murit kon bis baa ngi noonu jigéen ak màggal ga waaye nañu xam ni lépp Sëriñ Tuubaa la sëñ bi ñuy fàttaliku demu géejam ga moom lañu fàttaliku julli ga mu julli ci géej gi rek kon ku jóge Tuubaa rek na nga jubal jàmmalaay bis baa ngi noonu na ci ñëpp bàyyi xel sëñ Mbàkke Fay ñoo ngi koy siyaar baax di ko jox wàcc waayam an siloo naasa manaasilahum li Ndakaaru yaatu yaatu moom na si mu taxaani yaa ma fi nekkal kon ñoo koy jox wàcc waan di saal ñi seetaan ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabii wala di abdillahi washkur xilaami waxmat kalaami bila malaami walamtiraay sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Ablaye xam naa dafa am lu ma sëñ jëwriñ sëñ Mouhamadou Lamine Diouf ñaanoon ci fàttali tuuti historique gu li nga xam ni moom la ñuy waajal kon maa ngi la ciy ñaan ndigal ndax dana baax itam ñiy seetaan sunu woote bi ñu xam fan la ñu jóge maanaam fàttali itam jëmm yu baax yi nga xam ni liggéey bi ci ñoom la jaare ba yegg si fii mu yegg si tey ñu fàttaliku leen itam ñi nga xam ni jiitu ji nañu ba tax na kon ñu ngi sant bu baax ci jataay bi di tàmbali nuyoo beeg ziar bi ni ngeen ko defee rek ñu àbb leen ko fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ni ko sëñ Ablaay waxe ca tàmbali bi ba tey moom la ndax bi ci sëriñ Saaliwu joxee ndigal Cheikh Mouhamadou Murtada moo jëkk jiite liggéey bi fii góor yàlla la tere itam mu wéyoon di jiite julli ji sëñ Ablaay mii xam na ko ndax liñ daan ànd ak moom ca bitim réew ba mujj gi bés bi am na at yoo xam ne sax yaa ngi fàttali ko Allemagne lañ ko daan defee 21 septembre sëñ bi buñ ko mësaan wax itam mu bég ci lool moom góor yàlla Cheikh Mamadou Mourtala Cheikh Mamadou Mourtala moomu moo joxoon ndigal sëñ Muntaxa mu koy jiite sëñ Muntaxa am na at moo xam ni sëñ Abdou Hakim la jox ndigal mu ñëw di ko jiite bàyyi nonga li may wax lépp fekke nga ko ca tàmbali Baye Nazir Touré donte booba mi ngi ci commandement territorial waaye moo jiite kuréel gi ñu jóge fa Baye Baba Gueye jiite kuréel gi ñu jóge fa sëñ Alioune Badara Cissé Murid Cissé ñu jóge fa sëñ Muntaxa mu baax mii ni jamono dox na jéego yu bare bare woo sëñ Maxtaar Diouf ba kaana àqan alay naa nasul muminin ni ko yaa ñu doy ci kuréel gi fekk na sëñ Abdou Hakim ak sëñ Muntaxa bi ñu demee ba am ngànt ñu woo seen rak imaamu imaam yi waaw doomu imaam rakku imaam magu imaam it waaw Cheikh Mohamad Fadal waaw diir bu gàtt lañ ci teg rek sëriñ Saaliw sëñ Cumbuleen bu sa jóge fi sëñ Saaliw ni ko kon yaa jiite ji Ndakaaru ñuy ànd ak moom Ndakaaru ba tey jii Cheikh Mamadou Moustapha magam Cheikh Sidi Mokhtar tànnal nu ko waaye bu ñu dellu see ci liggéey ju liggéey gi Cheikh Mokhtar yi yóbbu ko fu sore waaye ñii ma tudd ñëpp li ko ci tàmbalee Baye Nazir ba ci Cheikh Mokhtar Diouf lépp jàmbaar soxna Soodu Xuma mi nga ànd ak ñoom ni du ma ko bàyyi ak yéen mukk ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaaw
te mënoon na am ngànt ndax li ma wax ci Baye Nazir nii moo nekk ci moom liggéeyam mënoon na tax mu effacé wu lu bare du ci feeñ waaye loolu yëpp xooluñu ko jaayanteeg sëñ Touba rek takk seen laxasaay ni liggéeyu sëñ Touba bi kenn du leen ci mën mais bare na nombo tànk yu mu yor ci réew mi yoo xam ni ku ko fi takk boo demee naan ko dana bëgg nga ñëw ci lee dana la xanaa xamoo ni nangam laa waaye soxna Soda loolu mus ko gàllankoor ci liggéey bi te loolu yëpp sëñ Muntaxa ump ko bi Cheikh Makhtar Diouf amee ngànt te sëñ Muntaxa nee na du laal suuf mu ni jëwriñu Ndakaaru Alaaji Mbàkkiyu Fay liggéey bii téyel ma ko ndax warta laal suuf liggéey bu sëñ Saliou joxe ndigal Cheikh Mouhamadou Murtada tàmbali ko soxna May ni man maay njiit li nataal bii ñun def nataalu sëñ bi muy julli ci géej gi daanaka soxna May moo sabab nataal bi 1995 anniversaire lu tàmbali julli géej gi fekk sëñ bi am téeméeri at ci këm bi loolu sëñ Muntaxa ni du laal suuf daan nañu waajal liggéey bi sax mu xam ne du mën a ñëw ci mbooloo mi waaye buñ nee suba la wala gannaaw suba mu ñëw jàmmalaay ñëpp gis ngeen ko daan nañ ci jël ay image di ko wane. liggéey boobu yàlla dogal bi ñu koy jox jëwriñ ak fi Covid bi di yegsee muy benn waaye ndekte sëñ Muntaxa bi mu nee jëwriñ bu mu laal suuf terewul saa su yegsee daañu dem màggal ko symboliquement daje fa donte téeméeri nit la ñu àndandoo julli te lépp ci jëwriñ day teew soxna Soodu Xuma mës sa bàyyi ci biir liggéey bi mu sasoo ci liggéeyu Cheikh Mamadou Muntaxa bee waañ woo xam ni tey jii ku fa dem di nga xam ni jigéen ju mën góor la joxe na caabi yi sëñ Muntaxa ni la lool ni ko nag loolu la jëwriñ téye loon Alaaji Mbàkkiyu Fay jot na nag waaye nag danaa la booleeg ñoo xam ne nag isbullaahi lanu muy isbu tarxiya waaw isbullaahi moo jiitu woon sëñ Saliou isbullaahi la waxoon moom la jëkk wax waaw kuréelu sunu borom gi tey jii ñëpp maase nan ni xam ni doomu sëñ Tuubaa du juum sëñ Abdou Lahad dañu woon ci kéemaanu sëñ Tuubaa la ñu bokk ndax àddina boo ko doon wër amul daara ju day na daara ji nga xam ne ci ngeen nekk di fa jàng nasaraan di fa jàng philosophie yu jëkk ya ay Marx ak Lénine ak yu mel noonu am mbooloom lislaam waxtuma la di nekk mbooloom sëñ Tuubaa bokk na ci fàgguteefu sëriñ bi kon buñ demee ba liggéey bu màggee nii sëñ Ablaay ñëw ak ci ñii mu jaar ña ci jiitu ji yàlla na sunu borom dool leen ay tawféex fa ñu nekk ba mu yegg si fii sëñ Muntaxa naka jëkk dafa fonk liggéey bi nanu xam ne daal ku jàpp ci liggéey bi def nga lu neex Serigne Saliou ku jàpp ci liggéey bi def nga lu neex soxna May te soxna May kat sëñ Fallou diiru lu mu fi nekk ku mës ñëw di sàkku ci moom dara danaa la demal ba fexeel ba soxna May dee rek na la muuñ rek bu la muuñee sa aajo faju te ku jàpp ci liggéey bi soxna May dana la muuñ góor yàlla nag Cheikh Mamadou Murtada al mujahidul kabir fonkoon liggéey bi ñëw di jiite si julli ji waaw ba ni mu ko bàyyi loxo doomam mi tey jii sëñ Fallou yàlla na fi yàgg te wér ñu ànd ak moom kon maa ngi ñaan képp ku yëngu ci wàllu communication nañu xam ne événement bu gën a màgg bii ci Ndakaaru amul ndax sëñ Touba lim fi def fii ci Ndakaaru amul ku ko mës a def man nag sëñ Ablaye du ma bett jigéen ñi li ñu mënee ci liggéey bi ndax lan la ma doon nettali keroog ca télé ba sama kër maam Sàncaam bii bi ba sëñ Touba ñëwee jigéen ñaa ëpp luñ ko jox ay or ak i mbubb ak lépp moo tax jigéen ñi lu ñu wooteel sëñ Touba ñoo ci man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dégg ngeen sëriñ Jiili Ñang wax ji dafa rafet waaye dafa dëggu yoon wi Cheikh Mourtala mujj te nu ànd ak moom kër Ousmane Ñang foofu la nekk waaye mi ngi bàyyi xel julli gi toog nañu it ci Allemagne ci wax soxna Kati Diop waaw toog nañu ci Allemagne bi su julli gi jot mu di ko métitlu ak di ko fàttaliku kon julli gi lu am solo la waaye nag njàngum xasida mi nag buñ ko waxee ci julli gi réew mépp moom la ñu bëgg a dégg te bëgg a jàkkaarloog moom ñëpp ñu àndandoo déglu ko. barke bi am tuwa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi ziare Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne muy borom liggéey bi fii ñu toog ni nga xam ne li ñuy def lépp ci ndigalam lañ koy defee Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy léppam ñu noppee dañuy nuyu suñu jëriñ suñu kilifa
nga xam ne lii ñuy wax ni moom lañ koy waxal mooy sëriñ Mbacke yu fay man nag sëñ Tuubaa dimbali na ma sëñ ji li nga wax léegi julli géej gi yëpp bi sëñ Moutala ñëwee ba soit présenté yi amul benn bu ma juuti barki borom Tuubaa amul benn boo xam ne fekk ma ko julli géej gi soxna may lam ci wax lépp fa la ma fekk kon man amaat naa tawfiix santaat sëñ Tuubaa bu baax ba fekkee lii di jël kaddu kuréelu xasaar yëpp la ñu leen di woo kuréelu xasaar Ndakaar yëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bii ndax dañoo boole waa Ndarxee ñu war a def ay prestation war a am yoo xam sax fii lañ koy defee kon kuréelu Ndakaar yëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bii nga xam ne ci ndigalu sëñ Mbacke yu ndax sëñ Mbacke yu bu ñu joxuloon ndigal duñ toog fii di wax sax ndax mooy suñu kilifa di santaat sëñ Yuusu bu baax a baax di santaat nag kuréelu Ndakaaru yëpp ñi nga xam ne ay kuréel kat lañu ak ay xeeskat ñu ngi leen woo daal le 21 septembre bi bisu Ndakaaru la ñu ngi ci woo ñëpp barke boobu tax jaay jëf. dañuy jàll ci jigéen ñi bàyyi leen ñu doog a tëj dafa am nag ay taalibe Serigne Touba yu ne fii ci Ndakaaru Serigne bi dimbali leen te ñu xamal ko seen bopp te daa yëngu ci julli géej gi naka jekk muy maître Madické Niang ak président Pape Diop Abdoulaye Dia Soniko di taalibe Serigne Touba Serigne Papa Fall ami bitik tubaarkalla ak ñi mu ko bokkal Bamba Ndiaye Cargaan ak ñëpp waaw ak sëñ Babacar Ndiaye Mbaye Ndiaye sañoo si ba dama bëgg a soññi taalibe sëñ bii nga xam ni ak sëñ cagar gii mii nu dëkkal ak Mbaye Sarr Sénégal Tour ak sëñ Baara Gaye ndax taalibe yi sëriñ Tuubaa yi nekk Ndakaaru te sëñ bi dimbali leen te ñu xam ko ñoom dañoo moomal bis bi seen bopp ak Pape Mamar Lissa Ndiaye ñooñu bu ñu jógee rek li Cheikh Mountakha bëgg ci bis bi ñoom ñëpp daañu ci teg seen ndax bis bi jiili ak sëñ Abdoulaye Tege tubaarkalla ak soxnaam soxna moomi Kebe tubaarkalla ak Babacar Ngom Sadima xam nga ñooñu nag xajuñu ci appel bi waaye danaa def yeneen émission man ak yéen daañu leen rappel waaye dama bëgg nag ñu feeñ ñi ci dégg ñi ci déggul it bëgg nañ leen a tudd waaye ñoom Sëñ Tuubaa tudd na leen kon ñoom ñëpp soññi nañ leen ndax bis bi kat jii ku ci feeñ ci lu baax sëñ Muntaxa yëg ko dootoo nëbbu kon ñëpp ci war a feeñ rawatina nag jàmbaar jii ngeen tudd léegi muy Cheikh Makhtar Diouf ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko jaajëfal xam ngeen ni nag Cheikh Amar taalibe sëñ Saliou xam nga ni moom it woo naa ko ba ko dem bi fi sëñ Muntaxa ñëwee man la àndal ba ci sëriñ bi di woo nag ministre de l'intérieur taalibe sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké borom Ngot ak Mbour sëriñ Antoine Diome nga xam ne lu yëngu ci kër sëñ Bamba rek ànd nañ ko moom it woo nañ ko ci bis bi di woo it Arouna Coumba Ndoffène Diouf maama ma seere loolu sëñ Bamba ñoom ñëpp woo nañ leen waaye daal xam ni soxna Sooda Xuma mii ñu jox liggéey bi maamam imaam ak baayam yëpp ci liggéeyal sëriñ Touba ak sëñ Fallu la ñu doon kooku moom la ñu jox liggéey bi mu ànd ko jigéen ñu tedd ñi soxna Gàmma Jóob mii nga xam ni baayam baay bu sëñ Cheikh ma see génn dana laaj ñaar bàyyi Njoogu Jóob ak Cheikh Fall bàyyi góor kon tubaarkàlla noonu daal woo nañu ñëpp jëwriñ Mbàkke yu daanu la gunge yaay borom bis bi di si woo ki yàlla teg réew mi ci loxoom président Macky Sall opposition bi moom mbirum sëñ Bamba ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu te lu waay di xëccu nag te boole woo ci sëñ bi doo dem kon woo nañu ñëpp bis baa ngoog la wela ak la 21 bu kenn manqué auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum mbokk taalibe yi asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk diaspora man soxna Aram Diop ci turu soxna Sooda Xuma ñoo fi toog tey jii di woote bés boobu nga xam ne nii moom la ñu dëgmal di 20-21 septembre te place jàmmalaay bii nga xam ne nii moo nekk ca terminus Siccar yi parce que yéen koo bokk ak àddina bi yëpp nag bokk kook Sénégal gépp bokk ak diaspora bi jigéen ñépp nag taxaw rawatina nag waa kuréelu julli géej gi ñu am pasteefu ñu gëm ndigal sax ci ndigal bàyyi tere ñoo xam ne nii liggéey ak jaamu yàlla rek toolu sëriñ bi rek ci la ñuy xëy ci la ñuy gont mooy waa Hizbut Tarqiyyah jiital ci sëñ Youssou Diop sëñ Youssou bëgg ca lool sant ca lool nangul ko it ca saasa ne ko daañ ko def ni nga ko bëggee Mbàkke daañ ko def fa nga ko bëggee ak na ko soxna Sooda bëggee ak fam ko bëggee te duñ ci laaj sax diw ci wut sax ngërëm kon xam ngeen ne loolu mooy faf mooy dàq lem buñ booleeg suukar
kon ñun dañuy santaat yàlla bu baax ci bés bii ñu dëgmal bés bi nag jigéen ñi dañ ci am wàll ñu ci góor ñi amee wàll noonu la ci jigéen ñi amee wàll te ñun nit ñi taxawalee bés bi di ko teeroo saa yuñ paree 21 septembre dooraat nañ 21 septembre dañ koy dooraat 22 septembre ñu dooraat ko ngir waajalaat bés bi ñun noonu lañ koy taxawalee ci ay istifaar ci ay basmala ci ay salaatu ala nabi nga xam ne ay dog yoo xam ne dañ koy jox jigéen ñi ñu di ko saxal ajuma bu ne ñu am nañu registre boo xam ne ci lañ koy verser ni ñuy jàngee alxuraan ji bés bu ne ci daara yi ci Sénégal ci réew mi ci ajuma bu jot ñu def ful ko ca kër soxna Sooda Xuma jàng xasida yi jàngkat yi taxaw conférenciers yi taxaw noonu la jigéen ñi takk ko it ba dëgër parce que yéen cee bokk ndax jigéen mosul des ginnaaw kon tey buñ toogee fii di oote ci 21 septembre 20 boobu nga xam ne ni moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ñuy def vernissage bi kii fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall représentant ñëw teewal ko guddi ga ñu fanaane zikrullah ba 7 21 ba nag mooy bés ba ku ne xam na bés ba nag moom ñu bëgg nag ren mu nekk impact boo xam ne nii am dayo bu rëy boo xam ne àddina bi yëpp a koy maasee ndoo màggal ndakaaru nag ba ndakaaru daj gannaaw bés bi dañ koy jagleel ndakaaru bésu ndakaaru lañ wax kon ñun jigéen ñi buñ ci kenn man kenn ku ne di jigéen sa gox ba nga ne nañ ràññee xàmmee bés boobu jàpp ko ba bu bés ba jotee fépp nañuy xasida yi jàng riir na alxuraan ji jolli na sikkar si jolli nañ santaat Serigne Touba delloowaat njukkal Serigne Touba di ñaan yàlla nag yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm di ñaanal nag suñu jëwriñ yi yal na leen fi yàlla bàyyi ñu sokkaloon asamaan ak suuf te bés ba yal na yàlla fanqal ñu lépp luy lore yàlla nañu ci yàlla may ndam loo xam ne nii mosuñu koo am bañ tàmbalee kuréel ba léegi kon Cheikh Mountakha dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wër soxna Sooda Xuma yàgg fi lool te wër ndax nag ànd bi mu ànd ak Cheikh Mountakha da dul àndus gor rekk la nag àndu taalibe ndax Serigne Touba rekk leen ñor julli jaamu yàlla liggéey rek lañ ko xame te ñim àndal mbooloo mi yépp kon nag daayira yi jigéen ñi góor ñi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu ñu dëgmal nga xam ne mooy bésu Ndakaaru mooy bésu Serigne Touba ñu delloowaat njukkal Serigne Touba ndax Serigne Touba amee nañ ko njukkal defaluñ ko dara suñu bopp la ñuy defal ndax lu waay def sa bopp boo ko defalee benn mu doon la ca juróom-ñeent muy fukk bu fekkoon joxe rek ay tax a ñàkk kon murit yi kenn waxatu ko waaye nag ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax di ñaan yan nañ ko tal te fekkee ko kon jërëjëf Serigne Touba jaraw lak ma Cheikh Ibrahima Fall jaarama ndaamal daaru jërë ngeen jëf wasalaam auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu santee yàlla sunu borom di julli ci sangu-sang yi alayhi salaatu wasalaam di wax jërëjëf Serigne Touba di siyaar bu baax nag sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am xalifa général kullu murit di siyaar axlu Mbàkke yépp di siyaar nag sunu jëwriñ Ahmadou Mbàkke yu fay ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal bépp naal bu sëñ Muntaxa teg ci loxoom yal na ko yeggaleeg sagom ba mel ni di ñaanal itam sunu idole soxna Sooda Xuma ndax bu Serigne Touba wootee muy sëñ Muntaxa lu jëm ci julli géej gi ñun waa Masaalikul Jinaan kenn du des ndax ndigal loolu lañu jot ci Alaaji Mbàkke yu fay nañ ko daan defee nga xam ne Masaalikul Jinaan ñëpp dañuy teew ci kanamu Sooda Xuma noonu rek lañ koy defee ndax yaakaar naa ni ku dégg sama kàddu rek xam na ndigal jot na ndax julli géej gi moom lépp liggéeyub Sëriñ Tuubaa la kon su julli géej gi ñëwee ñu sargal ci Adja Sooda Xuma teg ko ci loxoom ñun ñëpp lañ ko teg ci suñu loxo ku yor daayira ci Ndakaaru ak ku yorul daayira tey taalube woon nañ la ci bis boobu képp ko yor daayira ba Ndakaaru jeex fu daayira Serigne Touba Mbàkke nekk na xam ni jigéen ñi jox nañ leen bis bu rëy ndax bisu julli Serigne Touba ci géej gi day bis boo xam ni ne taalibe du ko fàtte ñu fas yéene nag ànd koog Sooda Xuma ànd koog moom waaj ndax Adja Sooda Xuma lépp lu xew fii ci Masaalik da koy ànd ak ñun ànd ko ki berndeem
ànd ko ki kaamilam kon soo doxuma lépp lu mu nekkee ñëpp a nga ca bii di ñëw di le 21 mun taxaam lu rëy ndax képp kuy jigéen te nekk bitim réew te nekk Sénégal nekk bitim réew diaspora bi ñëpp a war a ñëw ci bis bi ndax kat sunu nawli jigéen lañ jox cër bu rëy rëy kon nag na ñëpp waaj ñëw ci bis bi may woon nag waa Masaalikul Jinaan ak daayira yi nga xam ne ñëpp yu Maam Jaara ak yeneen daayira yu sos ci Masaalikul Jinaan dégg naa ko léegi muy waa Hizbut Tarqiyyah damay wax toujours ne man ngaa taseeg murit muy dem te du ngeen xamante waaye boo séenee ku bokk Hizbut Tarqiyyah pasol bàyyi laat nga xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag la kon ñoom bu ñu leen ci boole ci Alaaji Mbàkke yu fay muy jëwriñ Ndakaaru dañuy sant yàlla bu baax di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke lépp lu mu dund yàlla na dund lu ko ëpp yàlla yàggal ko fi yàggal fi képp koo xam ne yaa ngi ci Axlu Mbàkke ba ci daayira bii kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan ñuy egg ci ak jàmm te lépp nuñ fa daan demee fas nañu yéene defe fa lu raw loolu danañ ko yëgal ñëpp danañ ci def lépp lu ñu war asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Sëriñ Touba Miftaahu Nasri bu Touba Grand Dakar man maay seen jëwrin di soxna May Kebe maa ngi leen di siyaar di leen balwaax maa ngi leen di teewal ci mbirum liggéey bi di leen ci soññ ñu góorgóorlu nañu ko daa defe ak nañu ko daa jàppe ñu gën cee góorgóorlu bu baax kenn daawuñu ci man kenn daawuñu man bu gën a man ci liggéey bi ndam lañ daa am ci julli géej gi yàlla nañ Sëriñ Touba jàppale ba ñu amati ndam loolu di fàttali ñëpp ni bis bi nag jege na ak màggal gi waaye nag ñu xam ne lépp ci Sëriñ Touba la kenn ku ci ne boo demee ca màggal ga na nga bàyyim xel ci julli géej gi jege na loolu waaye lépp bis bi la lépp ci sëñ bi la rek ku ci dem boo amee boo yeggee rek na nga daal di wàññeekuwaat ndax liggéey bi ak daayira toggkat yi ne ñëpp fàttaliku liggéey bi bàyyi xel ci liggéey bi ñu ngi isit ñaari tali Grand Dakar Parcelles fépp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu kenn ci barke Seexul Xaddim jërë ngeen jëf kon ñoo dégg kàddu yi tedd yooyu nga xam ne kilifa yi wax nañ ko fi ak kàddu yi nga xamante ni soxna yi dolli nañ ko fi ci tëj bi lépp rek di fàttali bis boo xamante ni ko Cheikh Saliou Mbacke waxee woon ne nañ ko def bisum Ndakaaru loolu nag ku ne xam na ni tey Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg na ko ànd ak waa Ndakaaru ba tey jii mu jébbal liggéey boobu soxna Soodu Xuma soxna Soodu nag itteem ak pas-pasam ak yéeneem mooy xam ne cër bu rëy moom la Sëriñ Tuubaa jël teg ci loxol waa Ndakaaru képp koo xam ne nag ëllëg bis penc bëgg nga bu teewee ci kanamu Seexul Xaddim mu di ko jox ay ndam ak i teraanga mu bañ laa fàtte fexeel ba teew ci bis bi te jëf ci kon ñu xam ne bis bi fa suñu yéene mu yées na mu daan demee at yi weesu kon ñi nga xam ne dañ daan jàpp ci bâche yi daan jàpp ci chaise yi daan jàpp ci lépp loo xamante ni lu yéwénal bis bi la ñu xam ne ren jii lañ leen gën a tàll loxo daayira yi nga xamante ni tam suñu Maxtaar tudd na leen sànq muy daayira xaside yi mboolem kuréel yi nga xamante ne nekk nañ ci Ndakaaru ak kuréel bu ñu mën a ne ak fédération kuréelu xaside jokkoo bu ñu mën a ne ñu xam ne bis bi ñoom lay seen bis kon Hizbut Tarqiyyah Cheikh Mouhamadou Mountakha tàbbal na ko ci waaye nañu xam ne ren xaside yi dana ci feeñ dana ci fés dana ci am taxawaay bu ràññeeku ni nga xamante ni la ko sëñ Yuus mii jëwriñ ji leeralee ñi nga xam ni itam ñoo daan féete ci wàllu togg yi ak bernde yi moo xam Grand Médine la Parcelles la ba lu ëpp nangami waañ yoo xamante ni tasaaroo na ci biir Ndakaaru kon ñooñu ñëpp ñu xam ne tey jii la ñu gën a soxla seen taxawaay tey la ñu gën a soxla seen yitte tey la ñu gën a soxla ñu teew ci wetu soxna Sooda ngir jàppale ko te xam ne bis bi dafa jëm kanam waaye delluwul ginnaaw loolee nag ñi fàttali taxawaay bu am solo boo xamante ni kenn ku ne gis na ko mu jëm ci carte barkeelu yi nga xamante ni kenn ku ne gis na ko ñu yaatal ko def ci yërmaande ba fu nit toll ak nu kàttanam toll mu mën cee barkeelu ci adresse yi bu dee ñi nga xamante ni duñ ko mën a gis te ci lu mel ni Orange Money wala Wave la ñuy mën a joxe seen barkeelu su dee Orange Money bi dièse 144 dièse
621 017 bu dee Wave bi 77 609 95 27 kon yooyu mooy ñaari numéro téléphone yi nga xam ne ci la ñuy dugal addiye yi ci carte barkeelu yi. bu dee nag bitim réew soxna Mariétu Diallo ma nga Italie waaye mooy jokkoog mboolem ñi nekk ci li ko wër France Angleterre ak yeneen barab yi ci 0039 331 222 23 di sant itam nag bu baax El Hadji Serigne El Hadji Mbacke yu fay mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci Ndakaaru ci ay taxawaayam ak ndigal yi nga xamante ne jox na ko kuréel yi ak daayira yi ak mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci Ndakaaru ngir ñu nekk ci wetu soxna Soda jàppale ko bu bis bi am ni nga xamante ni la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha diglee. kon nag ñuy fàttali ñëpp ñu ñaan suñu borom yegg ak jàmm ci bis bi taxaw ci kem ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha diglee ngir wax ne dafa bokk ci ndigali Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mënta des ginnaaw. kon nag màggal gi jege na bis bi xat na waaye bu ñu ko waxee léegi murid yëpp fànnoo ko ñi daan jàpp ci organisation bi ittewoo ko daayira yi waaj ko suñu borom dinañu dimbali bu soobee suñu borom bu ñu jógee ak jàmm ci màggal gi ñu daal di ciy sof bis bi defe ko ni ñu ko daan defee te xam ne Serigne Touba mbirum mu ne tayam june day gàcceel démbam. kon nag ñi ngi ñaan suñu borom yeggaliñ ci ak jàmm ñu di ko fàttali ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 20 ak 21 septembre ci plage yu Jàmmalaay ñuy fàttaliku jullik Cheikhul Khadim ci géej gi Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ni mu ko daan taxawee moo koy taxawee activités yi dégg ngeen ko yi am le 20 ak le 21 ñu fexe kenn ku ci ne def ci itte taxaw ci te ñu yegg ci ak jàmm te suñu borom defal ñu ko nit ñu ko sàkkoo ñu sàkku ci ngërëmul Sëñ Tuubaa am ko di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.